donc tey dañu ñëwoon man en tant que mandataire wu candidat Ousmane Sonko ànd seeg leader yi ak responsable yi ñu mel ni le président Cheikh Tidiane Dièye l'honorable député Abbas Fall le président Habib Sy Mamadou Lamine Dianté ak suñu huissier maître Wayna Dieng pour xool dossier bu ñu déposé woon Sénat fan la toll donc démb ñëwoon nañ ci gis ñu président bi tey ñu dellu si waat fi donc dossier bi lu ñu laajoon si demande bi mooy na Sénat puisque DGE Sénat laaj na ko mu jox ñu fiche de parrainage mais DGE ba léegi daa bañ daa lank donc moom ak ministère de l'intérieur donc Sénat na jël ay responsabilités comme nu ko loi bi code électoral mayee moom ci boppam mu jël jox jébbal ñu fiche de parrainage yu candidat Ousmane Sonko nu ko décision de justice su tribunal Ziguinchor laajee donc tey bu ñu fi ñëwee nag secrétaire général Sénat recevoir nañu monsieur Ndari Touré donc ne ñu président bi newu fi ne mun nañ ko xaar bu ñu xaaree ba heure bi ñu ne ko bon lu gën moo ñu jël rendez-vous incha allah suba su fekkee ni suba moom disponible na mu recevoir ñu waxtaan ci dossier bi fu mu toll. donc am nañu yaakaar bu baax ni Sénat dina def liggéeyam dina appliquer code électoral te dinañ jox fiche de parrainage yi parce que yaakaar naa ni code électoral moo ko may loolu moo ko may sañ-sañ boobu donc lu ñuy gis tamit gis nañ ni yokk nañu dispositif policier yi ay alkaati yu bëre ñoo ngi autour de la Sénat mel ni dafa am loo xam ne menace la wala risque la te yaakaar naa ni Sénat institution la dañ leen war a bàyyi ñu liggéey ci dal bañ leen tiital bañ leen xoqatal en tout cas ñoom ñu mën a def seen liggéey te yaakaar naa ni ñoom suñu appliqué code électoral bi rek incha allah le candidat Ousmane Sonko dina jot ci fiche de parrainage parce que code électoral mooy loi bi moo lié ñun ñëpp donc moo nekk ci kaw ñëpp muy président de la République muy ministère de l'intérieur muy DGE ak muy Sénat donc incha allah donc jël nañu rendez-vous ak le président de la Sénat monsieur Doudou Ndir donc ñoo ngi déglu suba lu ci xew nañ leen ko yëgal waaw dossier bi fu mu ci toll. jërëjëf waaw jël nañu rendez-vous président bi moo ñuy fixé heure rendez-vous heure bu mu ñu jox rek ñun disponible lañ incha allah jërë ngeen jëf.